Wir haben einen Bier, oder die Bier. Wir sind hier, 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 أرسل الله له ملكا يعلن بن ملاك ملاك بدك تيون نيكو سين دي فوجم مونيكو اريد اخلي في الله ما عندي زياره سون بوك تي يالا تي دك بي ملاك بنكو علاك نعمه ترب تربها اليه دا فام خيوال غو اوتي فوف نيام يو نيه ولا نان بو نيه مونيكو ديدت الا انني ازوره لله واي داماي دم زياركم غير يالا ملاك بنكو ان تيب تاو تا با مام شاك او تا با لك الجنه aman nessa tanki teena yo teega ci yalla aljana teere ni yalla manasa aljana xare yonent bi lim bëgg wax wax ko dafa bëgg wax ni kepp ku ziar bokkam julit te dara wala bu yalla aljana xare motax mané ma ngi leen di ziar dafa bala dara te yalla tax yonent bi ne man zara lillahi shay'ahu sabuna alf malakin mune kepp ku ziar sa bokkum julit ngir yalla soy ñibbi juroom ñaar fukki junni malaka ñolay gungé té benn malaka yéru ma di sulu gungé rek sa mbir bax na waxat malaka juroom ñaar bukki dunni malaka di nuyu mbolom yépp di nuyu sa kenn lay lo ko ci sénégal di cheikh tidiane gay nga xamné amul kenn kuy dund tasawuf bu ñu wara waxtané fi amul kenn kuy dund ci sénégal du dul cheikh tidiane gay ngir ñu na ci tasawuf ak képp ku joxoon ñoom tasawuf baram ci aduna bi ak fo mëna nek dina ko dam té dina talif téré go xamné ay adilé wérnu ci nek ak ay barahin wadiha yu tektal tasawuf mo nek ci deug tasawuf ci aduna ko di no gis ko dama ki yalla yeram fi nek dama man jox ko ay téléphone toujours benn bes mo nek ko sa téré bi nga talif la yafqahu téré gen ko rafet téré gen ko neex mo ne ma téré bi pour yeen shabab bi la pour yeen xalé mo tax ma talif ko yalla ko yalla fay ci xéetu yent yalla muhammad lam liggéey képp rek kuy dund wala kuy wasifa ci kaw suuf wala kuy dund tasawuf rek amel nga ko ndikkal ndax lim liggéey ci tasawuf soo gisee borom xam-xam yi nee ne amul kenn kuy jël dig teg ko ci fooy di bind ci xam-xam illa wali shafi'i alayhi minnatu lu dul limam shafi'i am na ci tiyaba li waral loolu mooy li limam shafi'i liggéeyoon ci lislam moo waral ñu ni tey ku jël xalima teg ci àlluba wala nga jël dig teg ci fooy di bind l'imam shafi'i amna ci tiyaba ndax lim liggéey l'islam fu ne war na ko di ut xam-xam di wax sa adribu fi tudil biladi wa ardiha atlubu ilman aw amutu ghariba fa in talifat nafsi fa lillahi dabuha wa in niltuhu kana rujubu qariba dina war penkok soow di ut xam-xam su ma deewe ñu est ce que bakkan bi mo tedd ut na xam-xam ba dee su ma deewul nag ak lu ma sori sori su ma amee xam-xam kana rujubu qariba dellu gi yomb na su ma am ko fàtte am na yegg fu ma yegg motax mu liggéey l'islam ak lam liggéey ba ñu ne ku jël bi def ci fooy rek teg ko ci fooy di bind chaque yi am na ci tiyaab loolu mën naa wax tey tasawuf li ñu war a waxtaanee fi ñun fi ñu toog fi ñuy toog ñu waxtaanee tasawuf dana am ay tegtal yi ma jël te maa ngi koy jëlee ci tiir laa yëf xawu bu Cheikh Tidiane Gueye kon su ma waxee ngeen njëriñ ci rek xam leen ne moom tiyaab baa ngi koy fekk loo ci bànn rek moo tax yonent bi di wax ku def lu baax am nga pay bi ak am pay tamit ku def lu ku jaar ci lu baax loolu di ci am tiyaab mu bis pin ci ñaar yonent bi ne la ko toogal borom xam-xam ñaari waxtu la nga déglu ci moom ñaari kàdd wala nga lekkal moom ñaari tibb wala nga doxal moom ñaari jéegoo yàlla tabaxal la ñaari ajana ajana bu nekk mat na aduna ñaari yoon ku toogal borom xam-xam ñaari waxtu wala nga déglu ci moom ñaari kàddu wala nga lekkal moom ñaari tibb wala nga doxal moom ñaari jéego ñaari paar yàlla tabaxal la ñaari ajana ajana bu nekk moom ngi mat na aduna ñaari yoon kon jotaay bi taxee la si bisu àjjuma ji mënoon na dajeeg yéen ci beneen bés bu dul àjjuma waaye yàlla tànnal ñu bés bi tamit ñoo ngi ci sant yàlla ndax yonent bi def ne inna fi jum'ati la saatan la yuwafiquha abdul muslimun yasalullah illa stajaba llahu daawatu àjjuma day xam leen ne am na bés yonent bay wax àjjuma am na bés bu am na waxtu woo xam ne ci biir àjjuma la nekk jaam gi du dajeeg waxtu woowu di ñaan yàlla lu dul yàlla nangul ko ñaanal waxtu woowu nag borom xam-xam yi dañ cee wute am ñu ne waxtu woowu mooy su imaam di xutba jumaa su xutba bi xutba gu njëkk ji ba mu jeex toog nag
pour waji ju pour khutba ñaarel ba ci jotay gog mu tok amna ci borom xam nga ñu fofa la waxtu wo wala motax fofu len xey ñaan am ñu ne dedet baynal azan ay ñu moy suñuy julli suñuy julli juma suñu noddé bala ñu li xam digënté gog la moy baynal azan ay waye ñu suñu serigne cheikh tidiane moy suñu serigne cheikh ahmed tidiane cheikh def ne waxtu wo man yalla xamal na wax ndax kuy gis yoonte yalla muhammad jahrata diko la digënt ci mbir mi kon soy deglu deglu ko unzuru mayda hishamin fa kama mala familu waade dafa demo ci ciet ga di gis ga yi di fecc ci ciet bi na fecc ci ciet xeen ak tegg ci ciet amna ci borom xam mo ko daga na mo mu gis ga yi di fecc mu gis nak hisham ni muy fecc mo da fa fecc ñep mu wo ga yi ba ñep nopi mu ne unzuru mayda hishamin fa kama mala familu xol len hisham da muy fecc nepp nu wëlbuti ko rek salam ni ko len jëm ni salam dafa ndax gis na ne mo len da xare ci kon wuté su amé ki day dajé yonti yalla muhammad sax na tijani day dajé ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam jahatan di waxtaan ak mom diko laaj ay masal kon gaay yi suñu wuté kon xolal isha mayle shamil fa kama ma la familu deglul waju di gis yonti bi lan lay wax nga xamné lu mu wax do lay deg comme kay yonti be ko wax te ki day gis yonti bi ci nekké dem nañ ba daga na gis yoon ci bitax fofu mahall khilafin la mahall khilafin la digeenti est ce yoon ci bi dañ koy gis ak dañ ko gis ci masail yo xam dañ ko wuté di ci wara waxtaan ma ngi am sax rendez-vous ak télévision RDB sama mbokk cheikh tidiane bi tay suma ñëwé ni mu ne li ñuy jëkke def moy point bobu ndax dañuy waxtaan ci tasawuf ci ay point yu bari mo déssal bobu mu ne inshallah su ñëwé dañ ci waxtaan kon ñu déglu cheikh tidiane la la wax cheikh tidiane néne aljuma bisu aljuma waxtu wo yonent bi di wax moy baynal asri wal maghrib digeenta takusan ak timis gis ngeen fa la ñu def ñu jël ci kaw aljum te set na tariqa yeb tariqa yi kan mënu leen xamalo ndax cheikh tidiane neen ala ala di am fasil khalaay tariqa yi ak noy yi binde fi di noy daana ko ñoy lolu su ko waxe moy fi tariqa yi dañu ko lool waye gis ko ci benn tariqa go xamne ño ngi dajje di zikr besu aljum digënté takusan ak timis comme niko tijani ci def hein ba ci tariqa muhammadi ba ci tariqa oisi ba ci tariqa sidiki ba ci tariqa malamiti ba ci kibrawi ba ci tariqa hamdawi ba ci rukni ba ci tariqa mawlawi ba ci tariqa nuri ba ci tariqa ahmadi ba sahra wardi ba shazili ba ci tariqa qadiri ak tijani ak qadiri ak shazili ak naqshbandi ba ci tariqa junaydi gisuma ci benn tariqa bu koy defé ni koy defé kon nekete ñu sét li yonent bi di wax iza maratum bi riyadi jannati fartu su men rombe jardin wa ajana for len lek len ci qalu wa ma riyadi janna ya rasulullah ya yonent bi lan moy jardin wa ajana mu ne hina qul zikri mo no la jeli tuddu ya hadith bi ken appliquer wu ko ci aduna ba yegg ni ko tijani appliquer ndax ñom rek ngay ni chaque jour cheikh tijani yow tijani su nekké tam ay mbokk tijani nek ci dekk bi bul tok di def wazifa yow kasse na demal ci ñoo ngeen dajé ngeen am hilaqu dhikri mbolo ci du yalla bobu di yow ci yalla amna sax lu ndir kon bénéfice la lèr la ci kaw lèr yok na ci walu yalla raxas xol la dajé la am safwante xam yalla ak yonent bi bëgg cheikh tidiane moy jotay ak djumay ñom ci ziaré wante ñom yalla yalla na ngi yu ngeen ñu defal nak yu ngeen ma defal lay wax yeen ñepp ci sama ndati bi ak yeen sax daaw ngeen jël bes bu tollu ni lailatul qadri guddi gu tollu ni lailatul qadri ngeen ma ya koy animer te ñakku leen ay waxtan kat ngeen ma cirele leen ne besu lailatul qadri ya koy animer ma ni ngeen leen ko ma sha Allah ba fu yalla so lolu tera nga la fatte wu jëf ju bax nak ku nekk xam na fu mu tambale waye fa muy yem xamoo ha defal lu bax rek nga xam fu mu tambale waye xamoo fu yem abadan ndax de ka shajaratin asluha sabit wa farquha fi samai tuti uklaha kulli hin bi izni rabbiha dafa mel ben garab mo ngi sax ci juroom ñaarel suuf banqas yang ci ko asama tuti uklaha kulli hin bi izni rabbiha chek jamono rek mo ngi meñ di sañ ay meñ tam jëf ju bax non la ak wax ju bax tamit xam nga amon na beu bu bu tuddu kisra anu sharwan kisra anu sharwan ci persé la bokk mo ngi won iraq gis nga dafa dekon ci soro bokk palem bi ben soro la bo xamne jooni ñu baana ak ay jooni jabaram ne dekon ci soro ba yonent bi juddo soro bi dafa toj fukki toj ak ñent
بسيد الحاج مالك سيملكون يقول منهم أخي ملكا مثل الشرفات لم يقطع من الكلمة لم يقطع من الكلمة لولو مي فيري موي من جميل أجو خاو من جميل بالي بدي دم نفوك دم أجنيت لولو مي فيري من رين دفع أم كوجود كوكو مجن تلو يننتي يننتي لولو مي فيري موي فوكي بور أجنيت نيو دستيين سنيو نيو جيخي سين بور جيخنا الإسلام بان أدنبي سيملكون يقول يقول موي 14 يا ديس دار بكاري سيملكون يدون منهم أخي ملكا مثل الشرفات الحاج مالك سينا كم دم دمين تول لم يقطع من الكلمة تقول وادي لم وهم دفع منغو فكي بورن ينتري من عليك نور شبو نور بين نور بي جاء كيسنا نوسا وامم دفع تقول دفع تقول بن أتتشي نور mune kepp ku wax wax ju rafet jo xamne nit man la ci yeri ñu ne ko mune jox leen ko kado lool la waxon mu kisra ni shawa waxuma sax mais waxuma sax jeep ni dara sax mom def na kepp ku wax wax ju rafet bo xamne nit man la ci yeri ñu ne mune jox leen ko kado lool la waxon yalla def atiko bu di dox ba ben bes mom kissa mu salwan mu genn and ak gangoro bi ñu romb ben baykat di bay chadertu zaytoun garabu zaytoun te garabu zaytoun soko jiwe fi legi pour mu mag ba melni man na nek fukki at pour mu mag ba melni man na nek fukki at te kako ji waji amna 90 ans kissa mu salwan fek ko muy bay garabu zaytoun bi di jiw di defar de rafetal kisra anu shawar ne ko wa yow sen garabu zaytoun bi lo ci son parce que xam nga ni bala mo mag ba melni ba djur day fek yow genn gadan ya ngi 90 ans mune wa mune ñu jëk ni dañu jiwon bayyi fi ngir ñun kon ñun tamit dañ ci bayyi fi ni ya li nga xam ni dañu ñëpp lek kisra gessu gayna bi di wax gënu ko rafet mo wax gënu ko rafet ne jaxal jeuf xaliss bu bari jox baykat baykat bi daal di reetal kisra anu shawar ne ko la reetal mu ne ko ah dama xam ne sejeru zaytoun garabu zaytoun su ko jiwee day taw fukki at doog a jur nga mën koy njëriñe man tey laa jiw sama sejeratu zaytoun mais meññ na tey jur na tey mais kisra anu shawar gees la gaay la bii de wax gën koo rek ñu ne bii kay wax gën koo rek mu ne joxaat na gaay dindiwaat xaalis bu bëri ah jox baykat baykat gi reetaana kisra ne ko ah looy reetaan mu ne ko dama xam sejeru zaytoun benn yoon lay jur ci at mi mais man sama poche ñaari yoon kisra ne sa man gesu gaay ja bii de wax gën koo rek mu ne wax gën koo rek mu ne jox leen ko ba ma waxee jox leen ko mu daw tir gaay topp mu ne dee bu fi taxawal mu ne dee jox leen ko ngeen ñëw fekk jox leen gaay di di xaalis bi jox ko rek ngeen fekk waaw looy daw ni baax lu wax ñu baax day meñ ni rek suma fa nekk ba fajar lepp li ñu yottale ko jël mana li bëgg wax ko jëf ñu baax ak wax ñu baax day meñ ni rek ka shajarati asluha sabitu wa farquha fi samai tuti uklaha kullu hayni izni rabbiha kon jëfal lu baax rek bul xol jëf ju baax ni ki ngi koy defal waye xolal na yow nga mengo def lu baax yonent bi neena so dajé kiñ wara defal lu baax dajé nga ak boromam so dajewul ak kiñ wara defal lu baax yow nga nekk ki wara def lu baax isna jamilan walaw fi ghayri mawdihi walan yadhi jamil kaynama zuriya innal jamila wa in tala az-zaman bihi wa laysa yahsuluhu illa alladhi zara ñu lu rafet dal lu baax def ju baax wala kat ju baax donte jamono gi yegg na fa laysa yahsulu ken du ko gog illa alladhi zara ko ci wo ku jiwon kaddu bu baax di rek wala yef ci baax mom rek mo koy goor keneen du ko goor ci am mo nga ko ngor dem jangi non amna lo xamne tay la amna lo xamne bu ëllëgë rek insha allah bisu pencim yalla ñu goor jëf yu baax yi goor kaddu yu baax yi ndax fi ci aduna lo def fi ci aduna suñu la ci woné ben fi xamal ni fukki ñoo koy dentelo bisu pencim yalla lo def lu baax yalla dañ la fay fukku la ndax yalla bu baax la lo def lu bon yalla amul lu bon benn lu bon bobu rek la la yalla di fay